أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare tey di samedi yemoo ak la 24 janvier ñu war a tàmbali suñu téere bi di Mawahibul Quddus nga xam ne Sëriñ Tuuba mu ngi ko wëy waaye wëy ci téereb imam Sanusi booba nga xam ne waxoon naa leen ko ca suñu darsu démb ba ca Masalikul Jinaan ba mu tàmbale ko a'uuzu billahi maa ngi musul ci yàlla mina sheytaani rajim ci seytaana mu ñu jàmm bismillahi ci tur yàlla lay tàmbalee rahmaani yàlla mi yemale ñi nekk ci àdduna gi yépp rahimi yàlla mi beral tawfiq julit ñu nekk alaxira wa sallallahu yàlla na buur dolli xeewal ala sayidina ci sang sunu muhammad wa sallamata dolli ko teral tasliman ak teranga wa sallamata dolli ko góolu tasliman ak wóolu axaw na ko ci sak ndimbal yaa muin yow aji ndimbali gi wa bikate ci yow day nastainu lañuy sàkku ndimbal xasbuna doy nañu allahu yàlla wa ni'mata baax na alwakiilu kañu wàkkirlu kon alwakiilu suñu borom la ci jublu yaa muin suñu borom it la ci jublu allahuma yow sama borom inniya naka man usxiduka maa ngi lay seedaloo ne wa usxidu xamlata arsika di seedaloo sa malaaka yi nga xam ne ñoo yenu aras wa malaikatika ak sa malaaka yi wa jamia xalqika ak mboolem mbindeef yi annaka naka yow di antallahu yow yaay yàlla laa ilaha amul benn buur buñu war a jaamu ila anta kudul yow kon boo nee laa ilaha mooy nafyu kulla ma la yurdi illallahu yusbitu kulla ma yurdi kon boo nee laa ilaha rek dàq nga lépp loo xam ne rek du dëgg te saxut te amul ngërëm boo nee illallahu saxal nga lépp luy dëgg te sax wahdaka yow dong nag la sharika amul bokkaal lakka di la ñeel kenn du la wutal morom wa ana muhammadan naka muhammad abduka sa jaam la wa rasuluka te sab yenent la laa xawla kenn amul pexe wala xuwata kenn amul kàttan lu waay fexe daal ba am ci réussite wala mu jëfee ko kàttan ba am ci réussite loola suñ borom rek la soob kon kàttan daal ak pexe kenn amu ko ilaa billahi ndere yàlla dugalu ci loxoom yàlla moom nag al ali mooy ku màgg ki al azim al ali mooy ku kawe ki ay azim mooy ku màgg ki laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ga di njëriñ ñàkk jaamu ga di lor illallahu ku dul yàlla muhammadun muhammad rasulullahi yonentab sunu borom la sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na ko buur dolli xéewal te dolli ko mucc wa billahi waat naa ci yàlla taala mu kaami wa billahi bàyyi ko ci yàlla taala mu kaami tawfiq iyaaka yow yàlla day yow dong na'budu la ñuy jaamu wa iyaaka te yow it dong nasta'inu la ñuy sàkku ndimbal kon daal tawfiq ña bàyyi ko ci suñ borom mi nga xam ne moom dong la ñuy jaamu te moom rek la ñuy sàkku ndimbal kon lii da ko ubbee woon ba tey léegi nag mu ñëw ci présenté boppam mu ne xaala wax na ahmadul mbakke ibnu ballah may doomu ballah muhammad ibnu habiballah ibnu maam ballah dégg nga habiballah sax benn bi mu nekk maam ballah habiballah moom lañ dagg olof dagg ko ne ko ballah murtajiyan muy yaakaar lutfal karimi yërmandek ki nga xam ne mooy aji tedd ji jàlla màgg na xamdan ak cant liman ñel na ki nga xam ne bi xaddamin ci jiitoom ga xad in farad da caa wéet yàlla jiitu gi mu jiitu ni mu rawee ci yàgg fi da cee beru amul kenn ku ñuy dendal ak moom ci yàgg gi nga xam ne moom yàlla yàgg na fi walam yalit te moom yàlla jurut kenn wala lëxoo te déddi ko ñeel moom yàlla ku fo an kuñ koy nawlanteel ahad kenn yàlla sunu borom subhanahu wa taala
amul kenn kuñ naan kii nawleem la ci yàggam gi ci desam gi dégg nga ci jiitoom gi moom suñu borom ci bind mbindeef yi dégg nga alxaaliqi mooy aji bind ji alxalq mbindeef yi bila ixtiyaar ci tànneef gis nga nim génnee yonent bi génnee saxaaba yi génnee bi xayri xaajatin dégg nga ci lu dul benn soxla woo nekkul daa soxla nit ba tax mu bind nit wala tiraarin wala bu bindut nit day loru nit jëriñu ko dara lu mëntoon a ñàkk subhaanahu tudd naa sell bu rabban borob bi nga xam ne lahu ñeel na ko iraada ak na mel maanaam lu mu bëgg rek ca inama amarahu iza arada say an yaqul lahu kun fa yakun diggaan nga it suñ borom di wax ci alquran naan yafal faalun ma yurid yàlla day def lu ko neex wa qudratun ak kàttan gu fës la suñ borom yor yafalu day def ma araada lam bëgg waaw yàlla moom nam mu dara te dara saf ko yàlla nam mu dara te dara safu ko te lu mu bëgg lay def da koy def nu mu ko bëggee fa fadala yàlla gënale na kon wax na la daa tànn fa fadala mu gënale al abraara way baax yées ñu askanele ca moom bil imaani ci gëm gaa yu baax yi nga xam ne seen lépp suñu borom subhaanahu wa taala la moo leen gënalee ci ngëm wa gazala mu gàcceelee al fujaara kàccoor ña bil kufraani ci ki weddi dégg nga diw de moom gëmut dara diw de moom ab yéefar la diw de moom dégg nga yu xeebu yooye ñu lay waxal waaye diw de moom nitu yàlla la diw de moom léppam yàlla la diw de moom wallahi ndeysaan summa salaatan topp tawfiq ja maa salaamin ak jàmm ja laa yarim gadu dog mukk ala si xaakin yàlla na wàcc ci puukareb ki nga xam ci si ala si xaaki kulli musrikin yàlla na wàcc ci ki nga xam ne mooy gàcceel bépp bokkaalekat muliim di ku ñu yedd ala si xaakin yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy gàcceel kulli musrikin bépp bokkaalekat muliim di bu ñu yedd kon daa mel ni mën nañ taxaw foofu ndax yenn ci mbokk yi dañuy tawat guddaayu darsi incha allah kon bu ñu delsee ñu commencé ci page 2 bi xamda man bu'isa bil qur'ani dégg nga xamda man bu'isa bil qur'ani wa afhamal kufaara bil burhaani wa alihi wa sahbihi wal umma min kulli muqtadin li yawmil ghumma incha allah foofu la ñuy commencé dars bii di ñëw bu soobee yàlla wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin nukamilan kulla ma nanhu wa naqsidu hab lana kulla ma naxtaaru yàlla nga leen di fàttali ngeen di aimer di partager fu darsi bi mën a yegg te muy njëriñu taalibe di njëriñu jullit rek ñu dal di ko yaatal incha allah loola rek dañ ciy dagaan bëkk taalibe yépp waaye fuñ ko rombe ci réseau yi lu mel ni YouTube wala lu mel ni TikTok ñu daal di aimer partager te daal di may darsi ba ay kër ngir ëllëg mën a yaatu ba taalibe yépp mën cee jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.